mu taxaw moo lay maye. mais Mbacke Balaye sax moom lañ la bàyyale. moom lañ ma bàyyale. doomam mooy sama bàjj. li nga am jafe na. yàlla sa papa da ko koo wax rek mu ne ko dimanche dimanche bu baax la koy fekk dañ ko def dimanche ma ne ko acca na ci dara xëpp ji boobu na neex. dem sëy. ko def aw ma jot amoo jot bi. ku toog di ma jugé nag. ku toog di ko jugé. ñemewoo teg sa loxo ci kaamil. nee na ñemewoo teg sa loxo ci kaamil. ne li ngay wax ci bas dëgg ne li ngay wax ci bas dëgg la. ku toog waxal ma. ku toog waxal la. am naa lu ma la mën a waxal. am na lu mu la mën a waxal. waxaluma kenn. waaye nee na waxalul kenn. xaar ma ñëw samay mbokk ñoo taxaw. nee na ay mbokkam ñoo toog. su ma nekkoon xale bu yaradiku. nee na boo nekkoon xale bu yaradiku. jot kenn du ko jënd. jot kenn du ko jënd. ñii ñëpp amuñu jot. ñii ñëpp kenn amu ci temps. waaye man sama doom su ma leen woowee. waaye nee na moom mii di seen doom bu leen woowee. dañuy jóg jàpp ci ba mu baax. dañuy jug ñëw sotoo ko jàpp ci. kon tey jii yar rek am solo. nee na tey yar ak teggin rek am solo. ma yokkal la si lamb yi wax. nga yokkal ko ci lambi wax. lamb yi nopp moo ko daan. lambi noppee koy daan. wax fajul dara. wax fajul dara. yàlla na yàlla defal jàmm. yàlla na yàlla defal jàmm. yàlla defal ñëpp jàmm. yàlla defal ñëpp jàmm. yàlla defal tawféex. yàlla def tawféex. yàlla ku fi ñëw yàlla nga fi am yiw. nee na ku fi ñëw yàlla nga fi am yiw. lii musuma ko def sama àdduna soo gisee ma def ko. nee na lii musu ko def. parce que lii dafa neex. nee na lii daa neex. woote ni nit ñi ñëw. nee na nga woote ñëpp ñëw. Le plus beau. Waaw ma lan laay def fii Bas. war a dem si Fatou di ñëw si
fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàtte aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.